salaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu leen ziar leen fàttali yéen seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube ci kaw ci seen canal Galsen Tube ki leen koy defal di Pape Mor Lo vidéo yi ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey bi nag mooy première vidéo boo xamante ne moom la ñuy def ci li nga xam ne mooy montage ak logiciel Filmora voilà bii mooy commencement programme mu Filmora bi pour ñi nga xamante ni. amoon nañ problème logiciel bu ñu war a monter ñu waxoon leen ci Filmora bi passé muy installation bi nan ngeen di installer Filmora gratuitement bu ngeen ko installer ba pare après léegi mu des nag cours montage yi moom la ñuy commencer tey mais dañ ko bëgg a def système boo xam ne du bokk ak comme cours yi ni ngeen koy gisee peut-être ci internet bi nga xam ne dañuy ñëw expliquer la vidéo bi yëpp nga xam des fois yow après da ngay am problème nan ngay appliquer bëgguñu def daal cours ay théorique di la wax bu ñu bëgg ñëw fii wan la bëgg ñëw non non dañ koy def par pàcc maanaam ni ñu koy def par pàcc mooy chaque cours bu ñëw dañuy ne ñëw jàngale benn fonction nga xam ne pratique fonction boobu pratiquement da ngay seetaan vidéo bi da nga koy mën jeex na bu beneen yoon nañu def beneen vidéo wan la beneen fonction ce qui fait que cours boo seetaan rek loolu ni ñu koy defee moom da nga koy daal di maîtriser mu jeex voilà bu beneen cours bu ñëwaatee loolu nga maîtriser ko mu jeex c'est que bu ñu demee ba cours yi jeex logiciel bi yëpp nga xam ni ñu koy utiliser jeex na voilà nga xam ne yow vidéo bi da nga koy seetaan tey mën a commencer def sa montage tey loolu lañ bëgg mu pratique voilà boo xoolee logiciel bi boo xoolee 3 parties lañ ko diviser fekkee am seetu nga bu baax a baax boo xoolee gis nga rëdd bii lañ def ba fii bi mu ñëwee ba fii ñu def beneen trait mu ñëw ba fii jeex na voilà ce qui veut dire que trait bi jóge fii ñëw ba fii moo xaaj logiciel bi 2 parties muy ci kaw zone bi ci kaw ak zone bi ci suuf trait bii moo leen séparé voilà léegi boo ñëwee nag zone bi ci kaw tam ñu def ko 2 parties fii diviser ko fii 2 parties muy partie bii ak partie bii voilà léegi mu nekk léegi benn partie ñaareelu partie bi ñetteelu partie bi tam gis nga boo xoolee def nañ ko 2 mais lii diviser wuñ ko mais dossier yi ngay indi lañ lay bëgg a indil fii pour fooy jëlee moo tax lii yëpp benn partie la lii yëpp benn partie lii ci suuf lépp benn partie voilà boo xoolee partie bi mooy partie bi nga xam li ngay def fii lay feeñ ngay gis aperçu la tudd maanaam li ngay liggéey fii ci timeline bi fii mooy timeline waaw logiciel yi comme anglais yi ñu en général ñu koy defar timeline lañ koy wax mais boo ko xoolee mooy ligne de temps bi voilà maanaam boo ko mënee wax ci olof daal mooy li ngay def fii ni nga koy defee ak li nga koy lijjantee li ngay dagg li ngay dugal li ngay wàññi li ngay boole li ngay tàqale fii nga koy defee mooy ligne de temps voilà fii ngay defee lépp waaw fii liggéey moom fii la waaw partie bi mooy partie liggéey bi li ngay liggéey fii lay demee parce que boo gisee moo tax temps bi li ngay liggéey vidéo bi da la koy defal fii temps bi yëpp mu defal la ko voilà option yi yëpp ay onglet bu nekk am na lu muy liggéey mais lu nekk dañ si ñëw benn par benn incha allah rabbi léegi fii moom li ngay def fii lay feeñ pour ngay xool ba xam li nga bëgg ak liy am mooy ànd ngay vérifier fii li nga bëgg a liggéey vidéo nga bëgg a liggéey fii nga koy indi pour boo ko indee fii ba pare ba mu toog fii ci biir logiciel bi nga mën koo jëlee fii nag indi ko fii li ngay taabal ji ngay liggéey voilà noonu lay demee mi ngi mel na nga yoru boutique rek étagère bi mooy fii fa la marchandise yi nekk mais bala ngay jaay kenn da nga koy ñëw teg ko ci ko comptoir bi voilà fii mooy comptoir bi fii mooy étagère yi boo seetee bu doon boutique la quoi noonu lañ koy mën a waxee voilà léegi fii ji nga mu defal la importer des fichiers média nag mën na nekk vidéo mën na nekk audio mën na nekk image waaw mën na nekk vidéo nag ñu leen di wax vidéo format bi ci gën nga xam ni mooy gën a compatible ak logiciel yëpp presque mooy MP4 bu dee audio format bi ci gën mooy MP3 bu dee image muy photo format bi ci gën mooy JPEG wala PNG waaw ñaari format yi donte ay GIF ak yeneen format yu bëri da koy jël mais format standard yi JPEG la ak PNG voilà léegi lu ñu def lu dul indi wan leen nuñu boo bëggee indi fii vidéo comme filmé nga benn vidéo wala am nga benn vidéo yaa xam daal vidéo bi noo def am ko mais da nga kaa bëgg a ñëw fii nga bëgg koo def ay coppite maanaam nga yokk ci audio wala nga wàññi son bi voilà première vidéo bi nag lu ñu leen di wan mooy image yi wala kii fichier média yi nan ngeen koy indee ci Filmora fii pour def montage yi ñaari yoon moo am benn yoon bi mooy fii ñu def lii boîte bii ñu def nii nga cliquer ko waaw nga cliquer ko boo ko cliquer gis nga day dem ci sa ordinateur mu wax la pour yow yaa xam ne li ngay bëgg indi fan nga ko denc nga dem sélectionner fa li ñu bëgg indi mi ngi vidéo ñu cliquer vidéo ñu cliquer vidéo li ñu bëgg indi anamu ñu wër ko
ñun de vidéo bi lañ bëgg a indi voilà green screen bii nga xam ne benn aigle moo si nekk moom lañ bëgg a indi. léegi ñaari façon moo am bu la neexee nga double clic ko mu ñëw bu la neexee nga sélectionné ko nii def fii ouvrir gis nga xaar mu chargé gis nga ñëw na voilà gis nga xam nga ñëw na voilà léegi xaaral léegi sélectionné naa ko effacé naa ko wanaat leen ba ne comme ni nga ko mën a defaate voilà ba léegi mën nga ñëw xam nga sànq dama la nga sélectionné ko clic ko ouvrir mën nga ñëw nga def ko double clic gis nga automatiquement mu ñëw ko defee doo dem di cliquer ouvrir mu ñëw double clic mu ñëw voilà mën nga tamit nga bëgg indi média nga ñëw ci ubbi ci say dossier nga ubbi dossier ba pare ba dossier ubbeeku yaa xam fu ko def bureau nga ko def document musique nga ko def wala vidéo nga ko def nga ñëw ci vidéo bi nga bëgg a indi voilà vidéo bi lañ bëgg a indi pour ngeen gis fële xaar moo wàññi ko ni tuuti pour ngeen mën a gis daanaka jaru ko sax parce que fii yëpp zone bi yëpp bu ci tegee rek dina dugg voilà mais pour nga gis mu gën a leer voilà vidéo bi lañ bëgg indi aigle bi léegi mën nga ko jël nii nga téye ko cliquer ko nii téye ko clic droit nga appuyer ñëw glisser ko ba fii nga bàyyi gis nga soo bàyyi automatiquement mu dugg ñetti façon yëpp mën nañ koo indee média voilà xam nga indi nga war nañ ñu indee vidéo voilà léegi vidéo bi nag da nga ko bëgg a yokk fii ñaari option la ba la neexee mën nga ko jël nii ñëw teg ko nii comme ni nga defee rek clic droit gis nga après mu demandé la résolution ban nga ko soxla bii nga soxla wala bii fii mun nga dindi toujours demandé bu ko defee dootu la ko laaj mun nga def toujours demandé mu bàyyi noonu nga def taille bi nga soxla voilà léegi nga ñëw moo ngi nii vidéo bi ñëw na tege voilà léegi mën nañ ko dindi mën nga ñëw tam ci vidéo bi plus bi nga cliquer ko gis nga boo cliquer plus automatiquement mu ñëw nga cliquer plus bi ci digg vidéo bi moo nga def ko clic droit téye ko di ko xëcc ba indi ko fii ñoo yem voilà ñaari ñoo yem mun nga ko indee ñaari façon yëpp voilà léegi dañuy def ni vidéo bi clic droit gis nga vidéo bi ñëw na voilà léegi vidéo bi ñëw na lii ngay gis nii mooy barre de temps bi barre bi nga xam ni fu mu nekk rek da lay wan ñaata temps la ci vidéo bi fii voilà gis nga fi nga barre bi fi mu tollool 19 minutes net la tollool gis nga su ma koy pousse muy dem del xool su may pousse barre bi muy dem nga xoolaale temps bi da ngay si day pousse waaw barre bi ji nga moom fu mu nekk rek temps bi da la koy indil fii te en même temps barre bi suy déplacé wu yaa ngi gis kii day ànd ak moom waaw lii ngay avancé nii gis nga day ànd ak moom soo ñëwee fii di avancé gis nga tamit barre bi yaa ngi xool barre bi del xool barre bi day ko xool bu baax su ma ñëwee fii di avancé barre bi nga day avancé nga avancé mu avancé nga arrière mu arrière gis nga ñëw fii ci barre bi nga avancé nga xool fii ligne bi tam avancé nga arrière mu arrière parce que dañoo war a ànd moo tax dañoo lii ak lii dañoo war a synchroniser lii waroo avance fii continuer toog fii du normal moo tax foo avance fii rek foo fii lay foo avance parce que lii lu jëriñu lu dul di la wan li ngay liggéey fii loolu la léegi gis nga bu sosee xam nga vidéo bi gis nga dañuy obligé def nii pour xool vidéo bi te vidéo bi kat vidéo ñaata minute la boo xoolee vidéo moo ngi nekk ñaata 1 minute 16 voilà gis nga 1 minute 16 te léegi boo xoolee gis nga mi ngi gudd boo xam ne barre bi dañuy obligé def nii loolu ba nga gisanoo vidéo bi yëpp fii ngay ñëw waaw barre bii ngay ñëw plus wala moins soo la neexee ngay cliquer ci moins bi ngay wàññi gis nga soo la neexee cliquer plus bi pour yokk voilà gis nga pour yokk moins bi pour wàññi pour ngay wàññi barre bi voilà bu la neexee tamit fii ngay ñëw ci bouton bi nga teg fii ji nga di yokk di wàññi gis nga fii ngay yokkee fii ngay wàññee voilà gis nga vidéo bi su la neexee nga yokk bu la neexee nga wàññi voilà boo yokkee fii tuuti ligne bi temps bi gën a gudd vidéo bi gën a gudd voilà mi ngi nii mu gën a gudd su la neexee tamit nga ñëw fii ci ligne bi xaaral ñu def ko mu sës pour ngeen ni mën a gis lépp voilà soo ñëwee tam nga ni ko ñëw fii ci ligne bi nga wàññi mu wàññi voilà jeex na gis nga wàññi mu wàññi voilà lii guddaay bi mais temps bi nag du changé daf koy compressé daf koy naj ak di ko taawi mais ni mu toll lay toll ba léegi bu dee 5 minutes la 5 minutes la c'est seulement da la koy guddalal pour nga gis détail ci biir pour li ngay def nga mën koo régler def ko ak précision loolu kese lay jëriñ mais nekkul day dagg vidéo bi voilà loolu lay jëriñ
léegi soo bëggee nu mu tëddee importer li nga xamante ni mooy photo nga ñëw fii comme importer nga benn média pare moo ngi fii option bu mag bi mu leen di loon fii ngay cliquer di importer ñëwatul fii ngay ñëw importer bouton bi ngay ñëw nga importer gis nga ñëw fii mu nga defal la importer des fichiers médias voilà defal na la fi importer un dossier média importer depuis une caméra ou un téléphone waaw li ngay indi sa caméra la wala sa téléphone nga branché ko ci ordinateur indi ko importer avec l'outil Instant Cutter gis nga système yu bëri la wala Facebook wala Instagram wala Flickr yëpp mën nga ci importer nga connecté importer mais comme da ngay liggéey montage li ngay monter mi ngi sa ordinateur fii ngay ñëw importer média voilà nga cliquer ko fii voilà boo cliquer comme ni ñu la ko waxee sànq rek nga daal di ñëw gis nga dem média photo nga bëgg a indi image ñu dem image exemple ñu indi bii comme ni ma la ko waxoon double clic automatiquement mu ñëw léegi nga def contrôle ñëw teg fii waaw clic droit bi bës ko ñëw teg xëcc ko waa image bi gis nga teg nañ ko boo ko tegee xam nga ñëw na mi ngi feeñ gis nga su ma xëccee affaire bi teggee ko image bi gis nga image bi feeñatut parce que image ci vidéo bi kese la tege fii loo fi bëgg mu feeñ il faut barre bi da ciy tege voilà barre bi su tegawul di nga par exemple barre bi su ma ko wàccee vidéo bi di nga ci vide bi la tege dara feeñutu fi tege na ci vidéo bi di nga vidéo bi mi ngi feeñ tege na ci vidéo bi ak image bi vidéo bi feeñatul image bay feeñ lu tax parce que image bay nekk ci kaw voilà su ma indi woon image bi ci suuf yóbbu vidéo bi ci kaw def image bi ci suuf gis nga su ma tegee gis nga vidéo bee ñëw gis nga image xam xëcc ko mu gën a gudd ñu jógee ci image bi ñëw ci vidéo bi ñëw ci image bi gis nga image baa ngi feeñ voilà léegi soo jógee ci image bi nga dem ci vidéo bi ci nga donte image baa ngi fi dootul feeñat parce que vidéo bi doo ko féete kaw voilà li féete kaw mooy feeñ loolu dinañ ci ñëw beneen jour xam naa wax leen njëriñam quoi waaw tey moom comme dañu leen war a nu ñu importer moo tax fii la ñuy yem quoi même photo yeeg yëpp après benn bu nekk dañ ci yow incha allah def ci leçon léegi nga bëgg a importer léegi li nga xam ne mooy son da ngay ñëw fii ba léegi importer mais ba léegi photo bi comme war naa la da nga ñëw fi importer su la neexee tamit fii ngay ñëw dossier nga dem si dossier bi boo demee ci dossier bi nga xamante ne nga fa nga denc say son nga xool ko waaw mu ñëw fii nga cliquer musique boo cliquer musique ma jël fii benn rek benn musique boo xam ni epic journée good night voilà nga jël musique bi nga indi ko fii léegi musique boo ko indee fii yaa ngi maa ngi ko téye clic droit léegi nga indi ko teg ko fii après indi ko fii wala nga indi ko fii directement boo ko indee fii directement avantage mooy day tege fii en même temps di nga tegawaale fii gis nga musique bi xam nga dugg na léegi ñëwaale na fii en même temps voilà te su ma ko tegoon fii day dugg fii ba pare ma soog ko jël xëcc ko teg ko fii moom ñoom ñëpp ñoo ci yem na muy vidéo muy photo muy son benn bu si nekk soo koy teg fii ci nga xam ne mooy zone média bi fichier yi bu la neexee boo fekkee da nga ubbee fii si sa benn dossier nga jël leen automatiquement teg ci ligne de temps bi mu duggaale fi nga xam ne mooy média voilà su fekkee nag da nga koo jaare nag fii nga xam ne mooy importer moom directement da lay yóbbu fii nga choisir waaw li nga bëgg a choisir par exemple bu doon musique la fii nga double clic automatiquement mu daal di ñëw boo double cliquer day ñëw fii ci média nga soog ko jël média teg ko fii voilà léegi nii mooy ni nga xamante ne Filmora boo bëggee importer li nga xamante mooy image wala nga importer vidéo wala nga importer audio muy son nii lañ koy defee ci li nga xam ne mooy Filmora léegi nag vidéo bi pour bañ a gudd fii lañ koy yemale parce que dañ koy def séquence yoo xam ne day gàtt pour nit ñi pour seen compréhension benn point bu ne rek dañuy ñëw ci point boobu kase def ci vidéo xam ne loolu lay leer ci bopp nit ki mu jeex bañ a def lu baree bari muy jaxasoo parce que affaire montage boo ci accumuler lu bari après daf lay réeral mais booy def benn boo maîtriser rek jeex na da nga gis day yomb quoi waaw nii la nga mooy xam ni nga xam daal nii la ñuy dugalee média yi vidéo baa ngi nii gis nga mi ngi nii nga ñëw après image baa ngi nii après nga ñëw gis nga son baa ngi nii ci suuf voilà boo cliquer fii nga ñëwaat fi nga pause voilà su fekkee dama ko teg fii tamit ci kaw image bi gis nga ma teg ko fi ci kaw vidéo bi ma defoon play su jeexee automatiquement da nga gis day ñëw fii ci kaw vidéo ci kaw image yi nga image baa ngi ñëw waaw su dawee ba jeex gis nga day ñëw ci son bi par exemple gis nga su ma ko tegoon fii mu daw tuuti gis nga image bi jeex na ñëw na ci son bi gis nga son bi léegi nii mooy ni nga xam ne nii la ñuy importer ay fichier mooy
vidéo muy photo wala mu nekk son ni lañ koy importer ci Filmora. léegi nag vidéo bii di ñëw ñu wan la nag ñett yi nga xam ne importé nañ ko ci Filmora léegi nan lañ ko mën a monter ba mu nekk benn. voilà loolu la ñuy ñëw après wan la ci montage man dañu bëgg de wan leen lu pratique loo xam ne dañuy def après ngeen def mu jeex pour ngeen gaaw maîtriser Filmora bi mën montage. su fekkee nag yow Filmora yaa ngi seetaan vidéo bi te Filmora bi amoo ko sa ordinateur wala téléchargé goo ko woon dinañ la defal ci flèche bi ngay gis ci kaw waaw flèche bii ngay gis am na lien buy génn fii ci kaw nii lien bi soo ko cliquer mooy première vidéo bi nga xam ne defoon nañ ko ci Filmora soo bëggee am Filmora nan nga ko mën a amee installé ko sa ordinateur gratuitement. voilà boo cliquer ci lien bi rek vidéo bi dina ubbeeku vidéo ba boo ko seetaanee pare suufu vidéo ba defal nañ la fa lien bi nga mën a amee Filmora bi ak yëpp yu si aju daal vidéo bu leeral nañ ko si bam leer nga mën a am Filmora gratuitement. ok ñu ngi leen sant di leen gërëm ba vidéo bi di ñëw jërëjëf. ma lay demandé nag su fekkee nag abonné goo ci canal bi c'est très simple. boo cliquer ci fii ci bouton bi G bi boo ci cliquer rek mu génn la bouton bi ngay abonné nga abonné su dee abonné nga ba pare nag cliquer vidéo bi nga seetaan ko mooy vidéo bi ñu mujjee dugal moom it ay mbir a ngi ci ay tips ak ay secret.